Lady! Eh. Ah, tangay bete. I. Xaali wàcce ma. Fais-moi descendre. Fi nga képp baaxul. Lagi sulxu. Hey. Anam we. Mais xaali yow lay def nii danga may tiital ma la di xanaa doon nelaw guddi waaye xaali démb nelawuma j'avais mal à la tête sama intestin yi ñoo doon metti man kay xaali li may sentir fan yi dafa mel ni feebar de est-ce que dinaa mën a woor sax weeru koor gi la gis luxu dangay tappale barki allah ji pata tungu ne laa lay waatal de tappalew ma waxuma loolu yow xaali kañ nga jóge dëkk ba ñëw naa démb xaali yow ni nga bëggee lu yomb mosoo wooree dëkk ba tàngaay bi ngay daw jarul nga may xulli de dëgg laa la wax mais na nga xam ni li amoon daaw du fi amaat ren mënoo di ndogoo sama kër chaque jour loolu ngay wéex waaye loolu laay wax kay kii un baadoo la xaali fay ma sama ñaar fukki junni oh man loolu nag moo ma metti xaali 1 2 3 nga ni fay ma sama 100 000 léegi may ma bu koor gi jeexee ma fay la sa xaalis xaruma lulu fay ma sama xaalis di nga ko xaar force nag parce que yoruma ko léegi sulxu bul ma merloo waaye tais-toi nga naan bul ma merloo yow kay yaa ndara gis sama yar mu nen léegi ah dangay jël pause sama moytu dinaa la def ni wala daan def temps booy de damay fàttaliku jamono de xaali yàgg naa la lottal de dem léegi di ah dangay bette xaali wàcce ma fais-moi descendre fi nga képp baaxul waa léegi baal ma maa la tooñ mais père yéen ngi bàyyi seen loxo de magum jëm yu toll ni yéen ku leen fekk ngeen xeex si mbedd yi lu mu leen war a wax Malick moo fees waxuma loolu de xaali am na doole léegi de waa dëkk ba ñoom lu ñuy lekk bay am doole nii ah mais yu am vitamine rek ay cere ak ay fonde yooyu Malick moo fees dajale samay bagage je vais au village damay dem dëkk ba lekk cere naan fonde mais père yow boo demee dëkk ba kuy gérer gàlle bi yéen a xam c'est pas mon problème lu golo xam na boote doomam moi je m'en vais au village damay uti doole dëkk ba laa jëm damay lekk cere ak ñankatang ak diwtiir damay lekk cere ak ñankatang ak diwtiir cere ak ñankatang ak diwtiir cere ak ñankatang ak diwtiir fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj